combat boo xamante ne nii combat royal ñu ngi félicité waa jàmbaar bu baax a baax boo xamante ne nii combat boo xam ne combat bu àdduna yëpp di xaar ñu am ci nag combat yoo xam ne ay spécial biir combat xam saa jaxaay nag xam ne ndaanaan la ci lam xam saa jaxaay wax écrit bi mu nekk ndax écrit boo nee Lac de Guiers 2 rek ëmb nga lépp nga ñëw ne Alioune Seye 2 rek ëmb nga lépp nga def ay ñoom ci ñoom ñaari wax kon écrit boo xam ne écrit ndaanaan muy xale nag nekk ci yoon ñu koy ñaanal tamit yoon bi mu teg tànk bonne coordination parce que làmb noonu tam du biir day xëy na seen comme ñoo koy faral di def mais maa ngi bëgg ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo ngi si sama xarit bi Cheikh bu ñaaxul ndaw kooku yàllaa def mu bëggal ma ko maa ngi koy ziar bu baax a baax foofu la ñuy doore rek di bëgg
avance nga doon ñëw mais bi mu dafa xam ne bu la jëloon du bëri ci saison parce que yaa ngi si say taxafal moo tax mu jël est-ce que ñoom ñoo bëgg na leen donc lay wax mais yow daal yow yaa ko choisir yow yaa ko laaj ñu lay dox ñoo ko ñaan wallahi mais moom lan moo tax avance bi dem si 3 fois mu bañ ko 2 fois mu bañ ko 3e fois mu ñëw maanaam kon mooy li ma la wax soxna la ci liggéey bu bari waa jàmbaar comme ak jàmbaar bu jàmbaar bu nga ñëwee naan saa jaxaay bi ñu ko gis bu dëkk ak saa jaxaay bi xale yi nga boole dañoo daw sama yaram ndax damaa xam ne li si daal ñu xale yi feeñ yow yaa koy tontu sax ndax moom boobu ba léegi mu ngi wax yaa moom ba combat bi taxawee ba tey lii ngi wax soxla mais est-ce que jàppul ne da laa mën nga yaakaar ne loolu lay lamb est-ce que sa xel bu mu lay jox ki nga war a def kan la maanaam man yow su ma la déggee ci sa biir kàddu boobu léegi daa mel ni yow fii ndaw la woo ko joxoon ci cër bi mu moom lan la ak la fekk la boo respecté wul la wala moom lan mooy problème bi ba ndaw la woo ko ngay waxee nii ngay waxee maanaam sañ quoi ci bés li ma gëm laay wax de nga gëm ne fii yaa mun yaa ëpp doole ah le 24 novembre daal bés la ci bés bu ngeen topp la ci wax na nag nee na avance bi ñëw na ñëwaat li tax mu jël ko nag mooy da ngaa bari wax da laa war a freiné ndax bu yàgg wax ci équipe bi am na ñeneen ñu ci soxla ndax nee na yéen da ngeen a appoo daal rek ngeen def sa équipe dañuy daal baax na moom comme li ma la wax rek
yow màcc fii la ko booy bi jël bi ngi téye di ko dóor ba karam gépp si ma ñaan arbitre ne leen yàq leen làmb bi kii day gën a parce que nga naan ko ay Serigne Ndiaye ko rek. ku nekk am Serigne Ndiaye ku nekk am Serigne Ndiaye bi yow ko kii da jël gaal a dérange. gaal mooy rakkal jël gaal a dérange. yow nga jël plateau. nga jël plateau. plateau da jël maalam. maalam ba. dégg nga da ngay itali maalam. waaw. yow maalam ñaari sorti bu mu fokk sa loxo yel yooyu daal bi nga am ay. lamb la rek soxna Diarra. waaw d'accord gars yi dañ ko war a jël dafa war a may xale yi sens mais du ay doy plateau. plateau nag ci ma di plateau. loolu dama ci commentaire Barale Storias yaa ci commentaire Barale yow yaa ci commentaire yow looy tëjee ci combat bi ak préparation bi foo ko waaw woote waat combat bu neex la acca mu ngi noonu bu baaxee rek ñu